problème bi mooy est-ce que ci décision yi rek la ñuy jàpp dans la tête de Pastef lan moom moo ci nekk en fait lan lañ bëgg am à l'Assemblée nationale. kon bu ko defee gaay bi ma leen nuyoo bu pare ñu dem déglu ji Kader Dia bi nga xam ne day laajte lan moo tax Pastef bëgg am majorité Assemblée nationale gaay ñu dem déglu ji Kader bi nga xam ne moo nekk fële ci télé Bougane Gueye Dany baayu dof yi gaay ñu dem déglu ji Kader après ñëwaat léegi ngeen dégg bu baax a baax. lan la ñu bëgg a teg pour le Sénégal parce que ba léegi ne xamuñu ko ñi ngi demandé majorité waaw nañu am majorité à tout prix mais suñu gisee menaces yu bëri yi ñuy proférer à l'endroit de certaines autorités à l'endroit des Sénégalais boo tey doo xam en fait ñii est-ce que c'est pour le Sénégal en tant que tel la République sénégalaise bi nga xam ne moom lañ fi fekk moom moo tax ñu doon président de la République ministre député entre autres mais su fekkee ne seen dañu bëgg a dem continuer ci lii ci menaces yi bu ñu àggee am majorité lan moom moo mën a nekk coup d'état institutionnel et loolu risque la parce que bu fekkee ne seen yow yaa ngi proférer ay menaces ci des institutions ou des personnes yu incarnent ay institutions et que même fierté bi nga xam ne si ni moom la ñu war a mën a am en tant que autorité de la République nga war ko mën a wane ci le drapeau national war ko mën a wane ci la patrie war ko mën a wane ci ni nga xam noonu ngay njabootee les Sénégalais mais sooy wax on a l'impression que y a deux Sénégal il y a le Sénégalais d'hier et le Sénégal d'aujourd'hui appartenant à Pastef ou peut-être à un régime inconnu donc loolu aussi dafay mot Sénégalais yi def ci attention li ñu jëm ni moom mooy définir ëllëgu Sénégal lan lay doon est-ce que le Sénégal va continuer d'exister sur le plan international en tant que pays ou est-ce que après les élections législatives su ñu amee majorité quel que soit liy ñëw est-ce que du dañuy changer li nga xam ne moom moo di nos institutions dañuy changer li nga xam ne moom moo di ossature bi incarne le Sénégal tout est possible parce que boo amee majorité à l'Assemblée nationale et que pendant que ngay wut la majorité ñi ngi gis le président de la République di ñàkk a respecter li nga xam ne si ni moom moo di ay droit wu ay DG ay décret yoo xam ne moom mooy nommé ay DG nga di ko bafoué nu mu la neexee combien de DG yoo xam ne waruñu leen woon dindi ñoom lañ démettre ci seen ay fonctions nommé ay nouveaux DG sans que mu respecter li nga xam ne si moom moo di les codes li nga xam ne moom moo di les décrets. appel à candidature fii nañ ko fekkoon pour certains DG loolu amul. ñu gis ne aussi fi toll nii li nga bëgg ni nga ko bëggee nga koy defee. bëggee naa leen sama gars yi abonné leen di like di partage vidéo yi sama gars yi tey nag Kader Dia lañ leen indiloon tey Kader Dia nag dafay laajte lan moo tax parce que bëgg am majorité assemblée nationale. Kader Dia da nga war a xam ne assemblée la ñuy voté yenn loi yi te parce que bu amul majorité assemblée nationale. yenn loi du mën a jàll foofu noonu quoi saa ñu fa yóbbee benn loi boo xam ne loi bu am importance la waa boor bële opposition bi dañ koy baare loi boobu du jàll te parce que balaa muy mën a liggéey réew mi foog mu am majorité assemblée nationale pour di voter ay loi yoo xam ne ay loi de budget la ay loi yu jëm ci affaire justice ci ay loi yoo xam ne dafa jëm ci wàllum koomu réew mi daal waaw loi yooyu noonu assemblée nationale rek lañ ko mën a voter te balaa ñu koy mën a voter foofu noonu foog ñu am majorité assemblée nationale loolu laa amoon lu mu la ci wax quoi te xam nga opposition bi ñoom dañoo bon buñ sañoon Sénégal du avancer buñ sañoon Sénégal du dox quoi moo tax buñ fa amee majorité rek bu opposant bi amee majorité foofu noonu yenn loi yu bari yoo xam ne war nañ ko voter buñ ko yóbbu foofu noonu gars yi dañ koy bloquer quoi moo tax ñuy ñaan rek waa Pastef nañ gën a farlu gën a focus fexe am majorité large majorité assemblée nationale. nee nga nag Bassirou Diomaye Faye li nga xam ne loolu la bëgg a def da koy def quoi lépp loo xam ne da koy bëgg a def daal da koy def mais Kader lan nga bëgg da nga bëgg mu bëgg a def dara bu pare dem di laajte opposition bi loolu nga bëgg mooy suñu président lépp loo xam ne bëgg na ko def ci réew mi na ko def moo xam opposition bi ànd si moo xam mu bañ ci ànd. ndax ñoom buñ sañoon. Bassirou Diomaye Faye du bouger mètre buñ sañoon Sénégal du bouger mètre loolu moom ñëpp xam nañ ko quoi. opposant buñ sañoon Bassirou Diomaye Faye day échec loolu moom dafa leer buñ sañoon dafa échec lan moo tax Sénégal war a jox opposition bi jox leen majorité assemblée nationale quoi loolu dégât bu mag la sax loolu délit la quoi délit ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon 12 ans mënuñ liggéey réew mi du xoloo seen biir di xeex seen biir. bu Bassirou Diomaye Faye jël réew mi soxla majorité assemblée nationale ñi nga xam ne ñoo doon xeex seen biir ñi nga xam ne ñoo doon reyante seen biir ñi nga xam ne ñoo doon tamante dëmu seen biir après ñoom ñu booloo quoi pour fexe daaneel gouvernement bi quoi lépp loo xam ne gouvernement bi da koy tabax ñoom ñu ñëw pour bugg ko daaneel quoi loolu nga yaakaar ne ñun dinañ sa ànd Kader dafa sa bopp nit waay sa bopp bu rëy bii nii
merci gars yi abonné leen di like vidéo bi ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf